Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañoo ko présenter leen benn super astuce bu am importance si WhatsApp voilà muy nag ngay def ba activer sa avatar WhatsApp WhatsApp dafa def benn mise à jour bees muy avatar bi mu génne léegi nag ça fait 2 semaines yoo xam ne rek mi ngi daw si WhatsApp bi yëpp ñu ne woon nag tey dee ñëw pour def si vidéo pour expliquer li nag ngay def ba activer ko si li nga xam ne moo di sa WhatsApp voilà bu fekkee ne da nga bëgg a activer avatar sa WhatsApp c'est très simple léegi da ngay dem Play Store wala nga dem Apple Store bu fekkee ne iPhone ngay utiliser léegi nga tapé WhatsApp pour mettre à jour ñu waxal leen ko bépp fonctionnalité wala bépp mise à jour boo xam ne WhatsApp def na ko fekk mise à jour sa WhatsApp yow doo mën a am fonctionnalité boobu léegi ñun def nañ mettre à jour ba pare suñu WhatsApp day dem directement si suñu WhatsApp léegi bu ñu xaaree suñu WhatsApp day tijjeeku léegi ñu patienté mu tijjee ko léegi bu tijjee ko boo demee sa paramètre bu fekkee ne iPhone ngay utiliser wala Android nga dem sa paramètre léegi dina am fu mu la bindal avatar léegi boo cliquer avatar première option bi dina am fu mu la defal créer votre avatar léegi nga cliquer ko léegi boo cliquer fii de laaj nga tapé nga soxla benn trait de peau boo xam ne moom nga bëgg sa avatar daal koy am léegi dañuy soxla fi benn trait de peau mu yaa xam ne yaay soxla couleur bu la neex rek après nga cliquer suivant léegi boo passe boobu tijji léegi bu jàllee fii may tijjee ko léegi yow yaa ngi commencé di paramètre li nga xam ne moo di sa avatar léegi fii da lay laaj nga def coup de cheveux maanaam nga defar coup de cheveux léegi boo ko defee ba pare nga def trait de peau bi nga xool ban trait nga bëgg mu laat ko utiliser léegi bu la neexee ba foofu jàllee yara fii yaay xool paramètre bu la neex rek wala boo bëgg utiliser sa avatar bi nga soo ko fii yaay xool bu la si neex rek voilà léegi boo defee couleur de cheveux bi léegi bu la neexee ma gëm changer visage bi voilà yaay xool lu la neex rek nga changer ko si voilà pour sa avatar bi nga xool ni nga xam ne noonu nga ko bëggee mu mel noonu léegi bu la neexee nga dem voilà marque sur le visage nga xool ban marque nga utiliser bu la neexee nga changer couleur bi voilà pour ñu nekk di leen expliquer yëpp détail bi day gudd mais boo dugg rek da nga comprendre nag nga war a def ba changer ko léegi fii pare nan dañuy def enregistrer les modifications voilà boo defee continuer rek maam day continuer pour defar ko mais boo enregistrer rek day dugg léegi boo defee enregistrer léegi fii da ngay cliquer suivant voilà mu ne votre avatar est en cours de mise à jour voilà léegi da ngay cliquer fi mu bindal suivant léegi boo cliquer suivant fii nii léegi yow sa avatar mën nga ko utiliser pour def ko sa photo de profil mu am na fi la bindal créer un photo de profil léegi yow fekk na nga yor sa WhatsApp te amoo benn profil boo def léegi avatar yi nga xam ne moom nga créer léegi boo créer avatar rek moom da lay indil avatar yëpp da leen di avatar yu bëri léegi bu fekkee amoo benn photo profil boo bëgg def mën nga tànn yenn si avatar yi nga def ko mu nekk sa photo de profil li si gën a neex tamit bul fekkee tamit amu ay da nga bëgg ay sticker yoo xam ne da nga ko bëgg am sa WhatsApp bul avatar yi yëpp boo xas activé rek moom sa sticker yi boo demee yi nga kër yëpp moom da si nekk nga xam ne képp ko bëgg envoyé benn sticker rek da ngay xool si yenn si avatar yi bu la si neex rek nga jël nga choix ko nga laaj ko koy envoyé bu la neex tamit photo de profil boo ko bëggee def mën nga tànn yenn sa photo de profil nga laa ko def fii bu la neexee mën nga changer couleur bu la neex voilà léegi nga def ko sa profil bi voilà léegi boo defee profil la pare léegi nga dem sa bu fekkee da nga am keneen koo bëgg envoyé ay sticker WhatsApp léegi boo demee sa envoyé léegi nga dem sticker yi voilà léegi boo tapé sticker yi nga xam ne créé nga ko sa avatar bi rek automatiquement da lay indil sa avatar yi nga xam ne créé nga ko ba pare léegi ñu ne xool sticker yi nga xam ne créé nañ ko suñu avatar voilà léegi avatar sticker yi yëpp ngeen gis mooy avatar yi nga xam ne créé nañ ko au début voilà léegi yii nag bu fekkee ne dafa am benn boo xam ne kenn da la envoyé WhatsApp nga xool sticker bi nga xam ne dafa dëppoo ak li nga ko bëgg a envoyé mën nga tànn yenn si avatar yi nga laaj ko envoyé yaakaar naa astuce bi dina leen intéressé ñi nga xam ne dañuy faral di utiliser WhatsApp di envoyé sticker yu bëri wala ñu yor seen WhatsApp duñu am benn photo profil bu ñu si def léegi mën nga jël avatar yi nga xam ne créé nga ko nga def ko photo de profil wala nga def ko sticker pour mën ko di ko utiliser sa WhatsApp voilà sama gars yi léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen jox dig daje jaagin